xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dalleen ak jàmm seen chaîne bii di Buzz 221 HD kii di Pape Moussa Sow di akub chroniqueur juriste bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal yëkkati na ay kàddu daal di andi ay leeral jëmale ko si lan moo na mën daal di nekk taxawaayu justice réewu Sénégal jëmale ko ci Sophie Gladima ak Moustapha Diop mi nga xam ne ñooñee dañoo daal di bañ a daal di dugal akub caution jëmale ko ci coow luubalu alalu askan bi nga xam ne moom lañ leen daal di toppee ba daal di leen ci mujj placé en garde à vue si li ni mel kii di Pape Moussa Sow ne kii di Sophie Gladima ak kii di Moustapha Diop ginnaaw bañ leen àttee ci haute cour de justice ba daal di dëggal que ne ñooñee dañaa daal di luubal alalu askan wi ne yoonu réewu Sénégal am na ñaari possibilité ngir daal di leen di mettre la pression ngir ñooñee daal di delloo alal bi nga xam ne Sénégalais yépp ñoom ñoo ko daal di bokk ne bu si jiitu moom mooy que ne yoonu réewu Sénégal mën naa daal di saisir seeni bien maanaam daal di jël seeni moomeel daal di koy xayma ak lu tolloog xaalis bi nga xam ne moom lañ daal di njortu que ne ñooñee moom lañ daal di luubal ne xaalis boobee nag yoonu réewu Sénégal mun na koo daal di ciy teg loxoom daal di koy nanguwaat bu ko defee alal bi nga xam ne ñaar ñooñee daal di nañ koy luubal ñu daal di koy delloowaat ci keesu état bi waaye tamit ne beneen mbir mi moom mooy que ne yoonu réewu Sénégal mun naa tamit daal di teg pression ñaar ñooñee si mu daal di jël ay atu kaso yu bëri daal di koy teg seen ndodd bu ko defee ñooñee mun nañ daal di rétracté wu daal di jël xaalis bi nga xam ne moom la Sénégal yépp daal di moom daal di leen koy delloo si daal di amal ay aveu donc ne kii di Sophie Gladima ak Moustapha Diop ginnaaw bañ leen placé sous mandat de dépôt ba noppi yoonu réewu Sénégal am na yeneen moyen si yi nga xam ne mun na ko daal di koy jëfandikoo contre ñoom. xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.